Salaamaaleykum nuyu nañ leen ziar leen di leen bëggee bu baax a baax ravi de vous retrouver encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir comme on a l'habitude de le faire di wax sur ce qui concerne l'actualité politique sénégalaise tey dañuy ñëwaat rek def benn jàngat ci le viol imaginaire ak le procès pornographique organisé par Macky et sa sale bande comme ni ma leen koy faral di waxee rek Macky Sall Ousmane Sonko dafa ñëw indil ko programme ak argument moom amul argument mu dem uti lu mu am moo ko ay nitam li ñu am mooy saaga xaste wax ju ñaaw tuumaal gor di sos di jiñaate ay viol di créer ay chef d'inculpation yu amul ci code pénal bi ak code de procédure pénale en complicité avec ces pourritures de la magistrature ak ay politiciens yoo xamante ni c'est des transhumants nga xam ne ay pouvoiristes lañ bëgguñ dara lu dul nguur gëmuñ dara lu dul nguur ku nekk président yow la ñuy àndal soo nekkee ci opposition bi ñu commencé di la saaga. donc dossier bi ñuy tuddee dossier Adji Sarr te Macky Sall créé ko ak waa këram ñoom Mamour Diallo ak ñu ñu àndal ñëpp quoi dafa am des dégâts collatéraux. Donc les dégâts collatéraux de ce fameux dossier dégâts collatéraux yi fu ñu koy njëkkee mooy ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye mi nga xam ne dafa def wa shahida shahidun min ahliha moo jëkkëram Ibrahima Coulibaly ñàkk na ci salon yam jël nañ ci passeport am restreindre ay liberté am mettre ko sous contrôle judiciaire boobu moom président Ousmane Sonko ñoo ci ànd donte président Ousmane Sonko moom xam naa ne lu mu ci daj kenn daju ko ci dégg na ci ay saaga njabootam ñu ngi ciy souffrir moo xam yaayam di ay soxnaam ay doomam ay sœuram ay frèram ay cousinam ay tantam l'ensemble de sa famille ñaari at heure bu ñu xëyee dugg ci réseaux sociaux yi wala ñu déglu rajo wala ñu seetaan télé ñu ngi gis ay nit yoo xam ne waa Sall Macky bi ñoom ñoo leen recruter yóbbu leen ci plateau télévisé yi ci yenn émission yi en collaboration ak télévision yooyu noonu ñu leen ciy jàppale ak presse en ligne bi ñuy saaga Ousmane Sonko suba ngoon bu dégg bëccëg ak ñoo xam ne ci internet lañ nekk ñu ne ay liveurs lañ ak ay influenceurs ñoom it ñu jël leen fay leen ñuy saaga Ousmane Sonko di def ay montage vidéo di def ay montage photo bépp ñaawteef ak bépp yàq der rek ñu koy teg ci kaw deru Ousmane Sonko moom it am na ci li nga xamante ni moom mooy dégâts collatéraux yi. keneen ki moom mooy docteur Alfousseynou Gaye kenn xamu ko woon ñi ko xamoon bëriwul mu ngi nekkoon CTO di liggéeyam nekk un médecin assermenté nekk ku jub ku baax am 20 ans d'expérience ci métier am ñu bëgg ko dugal ci yàq benn adversaire politique jaarale ko ci mërs mu taxaw bañ moom it ñëw nañ di ko jéem a ger mu bañ te ñi ko doon ger jàppoon nañ ne suñ defoon loolu day réussir parce que ki bokkoon ci complot bi di Goro Mamour Diallo di Gabi Sow kooku moom mooy gynécologue jabaram docteur Alfousseynou Gaye ba pare moom mu nekk avocat wu docteur Alfousseynou Gaye mu jàpp ne nag suñuy def seen yëfu caaxaan yooyu pour yàq benn doomi aadama boo xam ne ay sénégalais ñoo am ci moom yaakaar docteur Alfousseynou Gaye daf ci bokk. xam naa ne nag ñoom jàppoon nañ ne xam nañ docteur Alfousseynou Gaye fekk sax ñoom xamuñ docteur Alfousseynou Gaye dëgg jot na ci ay menaces ba dem seen dëkk abandonné liggéeyam pour nekk ci sécurité otoom ñu ngi ko doon mbëkk di ñëw buntu këram di taxawaalu foofu moom it bokk na ci dégâts collatéraux yi. keneen ki mooy capitaine Touré nekk un jeune capitaine nekk xale boo xam ne il est parti de rien xam nga issu d'une famille pauvre jàng ñafe ko ba ex université def concours gendarmerie dem brigade de recherche façon enquête bu nekk mu mëne ko mais bi ñu ñëwee bëgg ko dugal ci affaire yi caaxaan moom tamit mu nekk ni koo xam ne ku ñu yar la ci ay valeur yar ko ci dignité moom it mu bañ. gis nga Macky Sall comme waa ji nanguwul bokk ci deal bi mu dàq ko. keneen ki mooy Tony Ka nekk gendarme Tony Ka loxoom daf cee dagg ci coow li
parce que li yàlla di wax ne wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. fitna moom bu xasee ba yeewu day dem ba laal koo xam ne moom tooñul yoonam nekku ci. gis nga loxoom dagg na ci te ko amoon avenir la. am na benn booy bu ñuy wax Mohamed Kanté nekk un jeune militaire moom it booy boobu dañ ko dàq parce que bi Ousmane Sonko libéré daf doon nekk di manifester mook manifestant yi quoi di kontaan di béggee. booy boobu li ñu koy reproché mooy dañ ne ko yow bi ñu libéré Ousmane Sonko da nga doon réjouir ci libération Ousmane Sonko bi si loolu lañ ko dàqee. mu nekk loo xamante ni lu doy waar la ba tey ci dégâts collatéraux yi am na ñoo xam ne lakk nañ seen ay station service mooy Total yi te ñu bëri lu ñu foog suñ déggee Total dañuy jàpp ne français yi ñoo ko moom enseigne bi français yi ñoo ko moom mais benn enseigne la boo xam ne ku nekk rek boo joxee caution dañ lay ubbil station ba pare di la livrer carburant ngay jaay di verser Total di jël sa bénéfice ba pare employé ay nit pompiste yi borom station moo leen di jël ñu nekk ci lavage moom moo leen di jël ku nekk ci boutique bi moo koy jël xam nga loolu rek création emploi la te ñooñu am na suñu bëri ñoo xam ne dem nañ chômage. Auchan yi sénégalais yi ñoo fa nekk di liggéey yenn produits locaux yi sénégalais yi ñoom ñoo leen koy livrer am na Auchan yu bëri yoo xam ne lakk nañ ko am na ñu ci dem chômage am ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci caisse gi ak personnel bi yëpp ñu ci bëri ay sénégalais lañ donc loolu tamit ci dégâts collatéraux yi la bokk. ba tey ci dégâts collatéraux yi am na ay journalistes yu bëri yoo xamante ni tey jàpp nañ leen ci tëj leen kaso mooy Pape Alé Niang enquête interne de la gendarmerie moo tax ñu tëj ko kaso. Babacar Touré position bi mu ci amoon féetee dëgg di wax dëgg ci lañ ko enal ba créer ko dossier ba jàpp ko moom it placé ko sous contrôle judiciaire parce que waajur di ànd ak Adji Sarr mooy nappel Babacar Touré dafa doon wax ci moom ne du policier faux policier la nekkoon na policier mais dañ ko dàqoon tëj ko kaso rajo ko ci police bi muy continuer di wax ne policier la ba léegi ci loolu la porté plainte Babacar Touré ne def kaa diffamé ki nga xam ne moom lañ mujjee jàpp di Serigne Saliou Gueye en boobu lañ am ci moom taxawaay bi mu taxaw ci dossier Adji Sarr bi xam ne ay fen la muy défendre le président Ousmane Sonko di défendre dëgg di attaquer Macky Sall di dal ci moom di ko wax dëgg loolu moo tax ñu fexe moom it ba créer ko dossier ba jàpp ko tëj ko ci kaso bi ba pare li ci gën a reetaanlu si bësam nee nañ moom usurpation de fonction lay def maanaam amul carte de presse quoi xam nga loolu ñàkk carte de presse mën naa tax nit ki nekk journaliste comme ñu ne benn douanier boo xam def na formation ba génn nekk douanier wala benn médecin bu génn nekk médecin assermenté ba waat xam nga wala policier wala gendarme wala ku mënti doon rek ñu ne yow yoroo carte léegi yow doo douanier wala doo médecin wala doo gendarme wala doo policier wala man mi nga xam ne sénégalais laa di dox ci mbedd Sénégal yi yoruma carte d'identité man mën naa bañ a am carte d'identité mën naa ko déposer génnagul mais est-ce que loolu mën na tere ma nekk sénégalais ñu jàpp ma yoruma carte d'identité ñu ne ma yow doo sénégalais fekk bu ñu ootee Kaolack ci état civil ba joxe sama tur dinañ leen génneel sama extrait de naissance war ne man ci réew mi laa fekk baax mais qui veut noyer son chien l'accuse de rage xam nga yeneen dégâts collatéraux yi mooy ñi nga xam ne am nañ ci ay gaañu bëri nañu am na ñoo xam ne sax laago lañ ci jëlee am na benn jeune boo xam ne jawbe la dëkk moom daf cee jëlee handicap daf cee jëlee handicap ba léegi il devient un handicapé xam nga ba tey ci dégâts collatéraux yi am na ñoo xam ne ba léegi ñu ngi ci kaso yi ci manifestation yi ñu lañ leen jàppee woon te ba léegi génn guñ ay ñoom nit dof ak ñëpp ci loolu lañ leen enalee ay ñoom Fadilou Keita moo waral acharnement bu métti bi parce que maanaam dañoo bëggoon a teg loxo le président Ousmane Sonko mënuñ ko teg loxo léegi nag ñu ne xaaral ñu dem ci ay nitam comme kii mënuñ kaa jàpp te jàpp ay nitam yomb na ñu jàpp ay nitam xam nga Pape Ndiaye journaliste ci lañ ko jàppee parce que dafa wax ne dafa am ay magistrats yu wax ne ñoom ànduñ ci ordonnance de renvoi bi procureur bi taxaw ne Macky Sall loolu la bëgg pour ñu yóbbu ko chambre criminelle ñu jàpp ko. Thioro Mandela moom it ci loolu lañ ko énalé parce que dañoo gis taxawaay bu mu taxaw di wax dëgg engagé wu am site internet am ba pare nekk Walfadjri ci équipe Petit Déj bi xam nga di wax dëgg te yàlla tax gis nga Sénégal ñu gore ñëpp tey Macky Sall jàpp na leen tëj kaso xanaa nga gore te noppi waaye ñu gore yëpp te nga xamante ni tey
mën nañoo gis dëgg te duñ ci noppi comme sama classe bi ñu ci bëri tey Macky Sall teg na leen loxo day fexe ba créer la benn dossier pour tëj la ci kaso bi parce que dafa bëgg nga ànd ci ay fen nga ne man ànduma ci ay fen dafa la bëgg a ger nga ne ko soxlawuma sa xaalis mu menacé la wala fexe ba yàq sa der wala fexe ba jàpp la boole la ak procureur am bi mu utal la dossier boole la ak juge d'instruction am ba Mamadou Seck mu tëj la ci kaso bi. beneen dégâts collatéraux bi mooy ñi nga xam ne dañuy tuddee seen bopp nitu diine te nekk Sénégal moo xam ñu nekk ci turux yeeg yooyu noonu quoi ak ñeneen dem na ba ay nit di leen dépassé di leen wax ay wax yoo xam ne kenn ñemewu ko woon a wax ci bu njëkk ba parce que dañoo wax ne dañoo noppi ci mbir mi dañoo war a alerter wuñ dañoo bàyyi Macky Sall mu organiser benn procès caaxaan benn dossier caaxaan boo xam ne fukki nit ak juróom-ñaar dee nañ ci ñoom ñu toog noppi tax ba ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di ñàkkee teggin di leen wax ay wax yoo xam ne jaaduwul boobu tamit ci dégâts collatéraux yooyu bokk. dégâts collatéraux yi ba tey mooy fukki nit ak juróom-ñaar yi nga xam ne dee nañ ci ñooñu dañoo perte seen ay waajur perte amul enquête amul autopsie parce que dañu doon xeex pour Ousmane Sonko te xeexuñ pour Ousmane Sonko de mais Macky Sall ak waa këram ñoom ñoo jàpp ne képp kuy xeex pour Ousmane Sonko yow sa sort mooy da ngaa war a dee yow boo dee ñoom seen yoon nekku ci duñ la defal enquête duñ la defal autopsie. ba tey ci dégâts collatéraux yi François Mancabou ci leen ko jëlee di ko jiiñ loo xam ne moom xamu ci dara yëgu ci dara naan dafa am ay rapport ak Ousmane Sonko dañuy préparer pour taal dëkk beeg xam nga ay caaxaan yóbbu ko sûreté urbaine torturer ko ba mu dee ñàkk bakkanam ak Didier Badji enquête interne de la gendarmerie moo tax ñu rey ko Fulbert Sambou pareil enquête interne de la gendarmerie bi moo waral ñu dàq ki nga xam ne moom mooy général Jean-Baptiste Tine te il était à 4 mois de sa retraite ñu waroon a xaar ba mu retraité ñu delloo ko njukkal defal ko po ci li nga xam ne servir na ko réewam waaye tamit servir ko la gendarmerie nationale moom ñu dàq ko toroxal ko humilier ko. Macky Sall dina ci jot wàllam waaye ci kanam a kanam la koy rëccu histoire dina bind na 4e président bu Sénégal moo doon xeex ak adversaire politique am au lieu que mu xeex ak moom ci programme ak ay argument wala ci terrain politique bi mais dafa dem indi affaire de mœurs insiste ci ay nitam Mamour Diallo moom moo complot Ousmane Sonko pour venger wu parce que Ousmane Sonko daf ko jiiñ na ko da nga sàcc 94 milliards sénégalais au lieu que ñu dem justice pour suñu demee ñu leeral ko foofu noonu moom mu ne dafa bëgg a yàqate Ousmane Sonko Macky Sall yëg ko profité ci moom ba pare nag na du dellu ginnaaw te moo fi toogoon ne am na dossier yoo xam ne bu naree taal dëkk bi dama ciy teg sama kuddu donte loolu jaaduwul waaye amul benn dossier bu taalee dëkk bi comme dossier bii nii di dossier Adji Sarr dossier fen bii nii mu toog di seetaan jàpp ne ni ñuy gën di avancer rek moom dina ci war a mën a am benn porox ndoll boo xam ne dina mën a anéantir le président Ousmane Sonko nekk son adversaire. histoire lu muy bind mooy ay nit ci jamono Macky Sall dañ daan toog ci plateau télévisé au lieu que ñu waxtaanee ci luy jëmal réew mi kanam ci wàllu économie waxtaan ci mbay mi wax ci santé wax ci développement nan la ñuy def daal ba réew mi xeex fi pauvreté réew mi dem yoonam waaye defuñ ko dañoo toog di wax ne benn xale bu jigéen da lañ jël utiliser ko def ko une arme sexuelle contre un adversaire politique naan laal nañ ko fii ak def nañ ko nii ak ñii lañ ko def ak avocat ba naan roode naag dafa roodeek ay wax yu ñaaw te si moment boobu ñu ngi denc seen ay jarbaat denc seen ay doom ci seen kër te jamais duñ ko defloo seen doom lu ñuy def doomu jàmbur histoire dina bind loolu te Macky Sall loolu ci kanam dina ko naqari lool yàlla na ko yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram mook njabootam yëpp ñu fekkee loolu. gis nga dossier bi maanaam bu nekkoon dossier boo xam ne dëgg la sax laa la wax de ak dégâts yi mu jur yëpp tey waroon nañ ko arrêté nangul nit ki li ko yàlla may même su fekkoon moo ko def te yàlla def na ne defu ko parce que leer na nañu parce que amuñ benn preuve waaye Macky Sall sàggan na
am ay kilifa yu nekk Sénégal sàggan toog di seetaan parce que dañuy jàppale Macky Sall. Gis nga nit li yonent bi wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi fa in lam tastati' fa bi lisaani fa in lam tastati' fa bi qalbi wa zalika adfa'ul iman. yonent bi lu mu wax ne boo gisee lu ñaaw da nga koy dindi ak sa loxo, soo ko mënul nga dindi ko ak sa làmmiñ, soo ko mënul nga naqaru ko sa xol. nee na loolu bokk na ci li nga xam ne moo gën a oyof ci wàllu gëm yàlla. te am na ay kilifa yu nekk Sénégal yoo xam ne toog nañ seetaan waa ji di def lu ko neex. xaw ma nag faiblesse la xaw ma lan la, waaye waa ji ridiculiser na leen ngir bànneexu bakkanam ak topp bëgg-bëggam. te gis nga dossier bii nii sax lu ko waral dëgg lenn rek la, mooy Macky Sall dafa bëgg a def 3e mandat pour éterniser wu au pouvoir. léegi pour mu réussir loolu nag il faut que mu éliminer Ousmane Sonko. te éliminer Ousmane Sonko yombul parce que nit ñi dañ ko bëgg. amul argument amul programme. léegi lu mu am mooy forcing, utiliser justice, gendarmerie, police, les forces régaliennes contre un adversaire politique. muy gën a dem di forcer nit ñi di gën a bëgg waa ji, muy waa ji di gën a am popularité mu ne du bàyyi. donc xam naa ne lii moom du ko rëcc heure bi. xaw ma ndax mu ngi commencé rëccoom xaw ma ndax commencé na rëcc wala déet nag, waaye bés buñ demee ba mu jógee ci bopp réew mi lu bëri dina ko rëccu parce que indi na Sénégal lu masta am Sénégal. ay waxu maanaam sexe république bi di ko waxtaanee, ay personnalité yoo xam ne dañoo amoon classe di sol seen ay costume, sol seen ay xaftaan ak seen ay dara, seen mbaxana, toog ci ay plateau télévisé di waxtaanee waxu sexe. xale bu jigéen bu ñu jàpp laal nañ ko fii ak docteur bi lii la wax ak bi mu demee fii ñëw lii ubbeeku na fii, wax yu ñaaw yu salte suñu doom yi di ko dégg. ñu ne lan la ñuy waxtaanee ci télé yi ak rajo yi, ñu ne waxu sexe, waxu taat, ngeen baal ma ci kàddu gi. xale bu jigéen bi toog di weer boppam, nii lañ ma def naa lañ ma def, jël valeur jigéen sànni fële bafuwe ko. te jigéen dafa am valeur, ñu xaw yi sutura jigéen. te loolu ki ko jiite mooy président de la république bi nga xamante ni tey moom moo waroon a suturaal jigéen ñi, moo waroon a sagal jigéen ñi au niveau du Sénégal ndax suñu aada ak suñu cosaan ak suñu diine. mais ñu permettre benn xale bu jigéen bu ndaw boo xam ne amagul sax 30 ans nekk ci rajo yeeg télé yi, nekk ci site internet yi, nii la ma def, bi ma juutalee, bi ma defee nii daf maa sodomiser. loolu yëpp ay nit di ko conseiller, surtout avocat yam ba ak ñi ko wër, ngir tilimal ki nga xam ne yàlla daf kaa baaxal, yàlla daf ko setal, ñu ne ñoom dinañ ko tilimal. zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlul azim. yàlla mooy xool ngëneel mu def ko ci ku ko neex. su fekkee nag nit ki yàlla da ko baaxal nga ne di nga ko bonal, yàlla setal ko nga ne di nga ko tilimal, yow yàlla ngay xeexal. kon daal loolu lañu amoon lu ñu doon résumé ci dégâts collatéraux yi nga xamante ni moom mooy bu dossier Adji Sarr. di ñaan yàlla nag mu jëlee fi Macky Sall bi nga xam ne seytaane kase la àndal, dafa ànd ak seytaane laxasu na ko, man na ko, jaxase na journaliste yi, jaxase këru diine yi, jaxase làmb ji, jaxase ay famille, tas leen, yàq àdduna ñu bari. kon Macky Sall seytaane bu mag a mag la àndal, seytaane mën na ko. dama jàpp ne dafa signé sax pacte avec le diable. donc ñu ngi ñaan yàlla mu jëlee ko ci nu mu gën a gaawee, te lii bañ ñoo dalati, ñu bañ a juumati bay fal président bu ñàkkee fayda, président boo xam ne dafa tuuti comme Macky Sall. asalaamaaleykum wa rahmatullah.